laqatu ci ginnaaw internet di wax yow doo góor ñàkk jom ngoogu koy bu la doyut man dama la ma am sa temps man. mais est-ce que du yenn saa yi sa communication parce que yenn saa yi nga dégg xam nga boo amul ñu la jox nga sol sa mbubb mu gàtt wala nga si kii amul ñu la topp ba pare ngay tag sa communication. pour lan boo amul ñu la jox yenn saa yi sa communication ah waaye léegi amul yow ñu liggéey di la jox ba pare nga naan ak cëriñ gi bidan la wala sériant la wala nangam. mooy li ma la wax rang gii ñuy bañ ko dagg ku leen rang dong lañ bëgg te kenn du leen rang. billaahi sunna moom dina ko jaay ma jaay ci réew mi mooy ñàkk jom. sëñ Tuuba ak ñoñam foo leen koy jaayee sëñ bi yow dëkk mas nga dégg wenn xeer wu ñuy tabax ci yoonu murit kilifa jiite ko ñu ne la ñuy tabax ab immeuble boo xam ne dañ ko bëgg di louer wala dañuy tabax nag loo dégg ñu teg kow xeer néegul yàlla lay doon jàkka juma baa daaray alxuraan milliards yi yoonu murit yépp ci jàkka la dem ak daaray alxuraan ak jàngukaay liggéey gii ñu liggéey di jox ñii nag ak topp leen seen maama nu ko defal ginnaaw ñu toppee woo ba nga ñu toppee rek te kat am na ñu leen topp ndax saa yu ñuy wax gis naa mbooloo mu leen topp dañoo amul luñ leen defal loolu seen problème ndax ñu amul ku leen defal ba ñuy defal ñun yor te Sëñ Tuubaa moo wax ne rajaa man ahabbani muhaqqaq inda alladi lii amali yuhaqqaq Sëñ Tuubaa ko yaakaar ki mu bëgg du tas leen yaakaar lu dëgg la mooy am ginnaaw moom nag moo nu woo ba noppi ne li ma leen di wax am na loolu kenn mënu wax sëñ Maam Mor Jaara borom Sam daana wax ne sëñ Tuubaa wóowu leen ba ngeen ñëw door a wut leen jox da ko am door a woote te lii ma la wax rek ci nekk yoonu murit ba muy door a tàmbali lañ naan tàkku-tàkkal boobu la ak ay nax laak mënta sotti ak murit yi jàngu ñu diine ñoru leen loolu la ñu daan wax tey jii bu noonu xëccoo ëppi jàkka kenn ëppale woon ëppi jumaa kenn